Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah et ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen mastawu si li ci doon a xew si biir Sénégal et ñuy ñaan yàlla doole fi jàmm ak salaam ñuy ñaan yàlla musal ñu si bépp ay bu mel ni euh, ak lépp lu mën a indi tamit ay bu mel ni lépp lu mën a indi ay rek yàlla ñu si yàlla musal te yàlla doole ñu sutura doole ñu jàmm incha allah et tey lu ñuy ñëw si ban logiciel. Avant tout ñu ngi jégalu si ñàkk a dugal vidéo gi mais yaakaar naa ne kenn duñ si topp dara ndaxte lu ñu war a def la et comme que Sénégal lañu Sénégal di tàkk mënuñoo ko booleek di def yenn yi kon lépp lu ñu mënoon def moom mooy bàyyi lépp lu ñuy def toog ba lépp a nekkaat si jàmm ak salaam ñu àndal yéen si jàmm ak salaam àggale suñu liggéey si jàmm ak salaam et ñu ngi jaajëfal ñëpp aussi si abonnement yi si. ñu ngi gis lépp macha allah ñu ngi gis lépp ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen gën a partagé mu gën a jëm ci kanam incha allah et votre chaîne la clé du monde numérique vous remercie vraiment et tey lu ñuy ñëw mooy ci Canva lu ma leen di wan tey moom mooy lan tey li ma leen di wan moom mooy site web ci Canva nooy defaree page yi et après incha allah dinaa leen wan nu ñuy créer site bi mais cette fois-ci je vais vous montrer comment on fait et pour ce faire après avoir boo tijjee Canva ba pare leen da nga ci teg moom mooy da ngay ñëw su la neexee nga ñëw fii dafa gis site web bu la neexee aussi nga ñëw fii créer un design normalement war nga fay fekk aussi site web comme ni nga gisee fële. Même bu fekkee nekku fi bu ñu ko tapé war nañ ko mën a gis war nañ ko mën a gis ok mi ngi nii comme moo nekk nii site web ok boo ñëwee ci site web nooy def nga cliquer ci site web après boo cliquer dan la gis lii mooy ouvrir waat moom moo nekk lii site web bi moom moo nekk nii c'est que problème mooy nekkul woon ci espace d'accueil bi ba ñuy dugg espace d'accueil Canva nekkul lii damaa ñëw ba dugg ci web pare doo ko tijji doo ko commencé suñu cours incha allah et après boo duggee fii da nga fi gis ay design yoo xamante ne nii c'est vierge da nga fi gis aussi ay design yoo xamante ne nii tamit nekkul lu vierge en fait et boo duggee ci benn boo bëggee def benn design comme boobu noonu ci Canva c'est simple da ngay xool ban design moom moo la gën a neex ci design site web événement mais site web bu nekk dafa am ay kiyam événementiel site web ak site web professionnel dafa am ak site web dafa bëri ay site web aussi site web pédagogique kon buñ duggee tey fii exemple site web rek après danañu gis site web yi et ñu ngi leen di ñaan aussi bu fekkee ne lu ñuy def neex na leen ngeen di aimer vidéo yi dañuy gën di yokk doole dana tax YouTube di ko gën a partager di ko gën a dooleel la incha allah et da nga xool ne dafay ouvrir waat bi moom yàgg nañu ko gis ndaxte Canva bépp loo ouvrir rek dalay wan ay modèle premièrement dalay indi si modèle deuxièmement dala indi si ay style troisième mois da nga gis ay affaire yi yëpp yu nekk fii contact si web per portfolio ay bloc bëri na ay affaire mais boo ngeen xoolee fii il faut bien identifier nee nañ leen nag bu ngeen ñëwee si site web bii nii ñu bind pro am benn sous forme comme genre logo boo xamante ne nii dafay nekk comme pro comme comment on le dit encore la ñuy jox pro yi quoi la ñuy takkal pro pour wane la ñoom pro lañ moom mooy nekk foofu noonu après da nga gis site web exemple bu nekk da nga ko gis fii nii bu la neexee aussi mën nga taper fii nga xool ban site web nga bëgg bu fekkee site web bi nga bëgg a ouvrir convient yi nekk fii nii àndul ak bi nga bëgg a ubbi mën nga ubbi beneen exemple tey bu ñu jëlee site web bi nii pro exemple tey si site web pro da lay indi fii pour nga payer doog a jàll faites très attention
des fois nga dugg fii mu indi la lii nga yaakaar ne si web bi nga bëgg li nga bëgg a créer mënul nekk nga dem ndax nga ne Canva day fayoo ko affaire yu noonu nga génn dem sa yoon fekk demeewul noonu il faut nga xool la yi xam ne ni dafa am marque bi nga xam ne dafay payant yaa ngi si yëpp c'est payant et c'est gratuitement pendant 30 jours mais après tu vas payer am na ñoo xamante ni sax du la may essayer gratuitement bi da ngay ñëw nga payer ngay doog a def li ngay def et boo duggee fii contrairement mën nga def li nga bëgg yaa ngi site bi nii dafa am 9 pages après yaay xool page bu nekk yaa ngi gis page bi moom moo nekk page d'accueil bi page d'accueil bi boo duggee la fay fekk moom mooy personnage principal bi bu fekkoon ne entreprise la logo entreprise ngay fekk et nga gis ñu bind fii nii univers graphique pour écrire c'est simple da ngay ñëw ça, ça tombe bien ça c'est c'est un point pour les graphistes après boo bëggee écrire na def double clic si écriture bi après da nga gis ne écriture bi ma ngi clignoté après nga effacer li fi nekk après tey nga mën nga bind univers mën ko bind en majuscule wala minuscule bu la neex majuscule da ngay cliquer si cadenas bi nekk si clavier bi après dañ la indil la majuscule yi nga bind univers graphique comme nom d'entreprise après aussi fii mën nga ñëw nga xool la li nga fi bind comme benn description bu ndaw boo war def fii photo bi aussi mën koo changer mën nga dindi photo bi nii après aussi mën nga importer photo comme ni leen waxoon fii nii ngay dugg importer après importer fii nii mën nga importer image mën nga ñëw fii nii nga importer image ou vidéo après mën nga ñëw nga importer ko nga dugg si sa da lay yóbbu si sa kii nga importer vidéo wala image bi nga soxla ok ñu ñëwaat ci suñu design après boo duggee foofu boo jógee ci page boobu aussi dafay am beneen page dafay gën a avancé bii lan lay woon moom mooy équipe bi en tant qu'artiste après nga def sa description équipe nga def sa objectif yaa ngi sa mon objectif est donné vie aux marques à travers le design dans le monde numérique yaa ngi gis kii dafa mel ne dama doon xaar mu ñëw ça convient bien à notre entreprise waaye après comme exemple comme noonu ngay continuer après yii tamit da nga koy dindi soit ma jël ko ma dindi ma def ci sama photo comme photo bi sama photo avec mon ordinateur wala sama photo Abdul Aziz avec univers graphique avec Moustapha wala Moussa wala Badara wala Maktar bu nekk seen photo wala keneen ak keneen ak photo univers graphique ak seen entreprise et expliquer l'objectif de l'entreprise et autre page ndaxte mën nga dugg tamit nag mu bañ a am ay page yu bëri ça dépend si yow su la neexee sa site web am am 2 pages bu la neexee mu am 3 pages ainsi de suite ba baa ngay am li nga bëgg après yaa ngi gis nga mën nga def ma formation nga def sa formation yi nga def j'ai travaillé avec nga def ñi ni yaa ma gën a xam ñi nga doon liggéey ak ça veut dire entreprise yi nga jot a liggéey ak comme j'ai travaillé comme avec ban entreprise beneen entreprise boo xamante ne nii jotoon nga ko defar dara nga travaillé ak moom comme ça ñoom bu ñu duggee danañ mën a bu ñu fekkee gis nañ loolu danañ mën a contacter entreprise boobu noonu laaj ko ndax li ngay wax li ma naan li kii di wax nii ndax mën na ko avant muy dugg ci yow ndax am na si ñoo xamante ni ba ñoo dugg ci yow rek dañuy am lu wóor nous sommes des Sénégalais après ainsi de suite boo dugg rek boo war a def nii rek boo si cliquer rek après da ngay changer information après boo paree nga enregistré ko yaa ngi gis page bu nekk mën nga ko modifier page bu nekk mën nga ko modifier nga dindi nga def li nga bëgg a bind page bu nekk mën nga ko modifier ba si dernière page bi ba ci dernière page bi nga xamante ne nii moom mooy ànd ak contact yi ak lépp foofu liñ la mën a fu ñu la mën a rejoindre comme fii aussi
moom moo nekk logo université logo ya univers graphique bi mais aussi mën na nekk aussi fii mooy logo univers graphique bi lépp lu fi kii def da nga koy dindi nga remplacer ko ak sa bos moom mooy Canva. Canva moom moo gën a neex a utiliser moom moo gën a neex a utiliser mais des fois nga am ci lu la neex mais des fois tamit doo ci am lu la neex quoi ndaxte fii am na yoo xamante ne nii mënoo ko fay def sa ay création yu garaaw ca ay affaires yu rafet ay affaires yooyu noonu mënoo ko def avec Canva yu bëri lu bëri mënoo ko see def par rapport à Illustrator par rapport aux autres logiciels ma xamante ne nii mën nga dugg ma def sama univers graphique def photo ba pare ma ñëw def fii nii sama ab forme bu nice xam nga góondi gars yi quoi affaire yu yëpp du si am fii dafay simple quoi moom da ngay copier nga coller moom moo tax ñu naan la Canva dafay yàq esprit graphiste Canva dafay limiter sa ay pensée c'est pas recommandé après yi mën nga dindi adresse yi nga def say adresse sa téléphone nga def sa téléphone et mail nga def sa mail et tout cela ay ma xool fii la site web bi yam après li leen tey ba pare boo koy enregistré leen doon ngay def mooy partager wala publier le site après nga télécharger ko après ça y est après nga télécharger ko yaa ngi gis mën nga ko télécharger format JPEG mais ay photo leen nekk mën nga ko télécharger aussi format PDF xam nga yooyu yëpp mën nga ko télécharger mën nga ko aussi partager si sa partager bu fekkee daal da ngaa tijji site web ba mën nga ko partager directement avec votre site publier le site web nga xamante ni da ngay ñëw connecté rek nga publier ko après ça y est c'est tout léegi loolu leen indiloon tey avec si Canva et autre chose autrefois dañ leen indil la autre chose yoo xamante ne nii moom mooy gën a développé si Canva et s'il le faut dañ leen wan nu ñuy defaree site web bi nu ñu koy ubbee et tout cela et ñu ngi leen di ñaanal yenn jàmm ba beneen yoon incha allah